Bonjour chers amis internautes de la télévision Paco TV gën ji ñoo lay fekk kenn ku si ne fi nga toog di la ko nuyoo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noonu la ñuy def daal di dugg ci studio bi di nuyu mbooleem kilifa diine kilifa aada nekk ci réew mi di tàkk soo ñoom ñaan di leen ñaanal waaye tamit di wax di ko bëgg santé di case santé yi si kër yi di fa nemmeeku bépp malade bi nga xam ne jamono bi yaa ngi fi tëdd ñaa xam ne wér tëral la yal na yàlla wéral la ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit di doxoon ci bërëb bi nga xam ne te jombul kenn muy bërëb prison yi di fa nemmeeku bépp prisonnier ak prisonnier di leen ñaan yàlla ñëw na tam teg leen ko yàlla leen ko yàlla tegg ci barke yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un na mu ngi si dara jamono bi nga xamante ne ñu ngi waxtaan tollu waayu réew mi jaale ak ñaanal suñu way daw dañuy jiitu yàlla xarale leen àjjana suuf seen kaw boole ak malaaka yërëm la yaatal seen bàmmeel noonu la ñuy def daal di am mbégte contentement si mbooleem ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu suivre si émission bu mag bii di Actu Weekend waaye itam dugg si studio bi di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom laa fégal jotaay bi léegi-léegi rek incha allah def ñu leen dugal waaye laataa loolu li ñuy DG bi muy personnelu télé bi yëpp muy DG Pape Sow waaye tamit nuyu suñu caméraman bi di Ousmane macha allah di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm di ñaanal bépp personnel bi nga xamante ne yaa ngi xëy si bile télé di Paco TV di yëkkati ñoo bég day waaye di ko teg seen loxo DG mu jàllale ñu ko képp koo xamante ne yaa ngi si xëy waaye tamit ba tey rek seen émission Actu Weekend dalal ñi nga xamante ne ay kàngam lañu ay ndaanaan lañu tey nag ñu fas yéene waxtaanu tolluwaay réew mi ku si njëkk moom mooy El Hadji Dia nekk président de la fédération PDS de Bambilor waaye tamit nekk secrétaire général de la commune de Tivaouane Peulh Niack coordinateur de la grande coalition Takku-wallu Sénégal muy coalition bu mag boobu waaye tamit di ko nuyu bu baax di ko ziare monsieur El Hadji Dia ñu ngi lay nuyu bu bëri di la ziare. ñu ngi lay delloo nuyu bu baax Paco di rafetlu invitation bi di nuyu aussi tous les abonnés de la chaîne Paco TV di leen wax ñu ngi ñëw tey jii fas yéene waxtaan ak mbokk yi li xew ci xew jamono bi. jërëjëf ñu fàttaliku leen ba tey rek El Hadji Dia président de la fédération PDS de Bambilor secrétaire général de la commune de Tivaouane Peulh Niack nekkit coordinateur de la grande coalition Takku-wallu bu commune bu Tivaouane Peulh Niack keneen ki moom mooy Beugue Bamba nekk it coordinateur des serviteurs bu Pape Djibril Fall si Tivaouane Peulh Niack nekk itam président du commission communication de la coalition Samm Sa kadu bu Tivaouane Peulh Niack monsieur Beugue Bamba ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. di nuyu sama co-débatteur monsieur Dia. di nuyu képp koo xam ne rek mu ngi déglu. voilà di wax ne Beugue Bamba bi moom. alhamdulilah. waaye nag sama mu ngi nekk Ahmed Souleymane Diop. ñu dokoy dàkkanteel Beugue Bamba. macha allah yal na yàlla barkeel bi rafetlu bu baax a baax invitation yi nga xamante ne ñëw ngeen si la dañuy dégg daal laata ñu daal di dugg si li nga xamante ne moom mooy question bi monsieur Dia. dan la ñuy commencé si li nga xamante ne moom mooy question bi maanaam problème bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko si géew politique bi muy fitna bi nga xamante ne jolli na. coalition yi ñenn si yenn politiciens yi kenn ku si ne di xaxal sa morom. maanaam di xas sa morom kenn ku si ne loo xamal sa morom si lu ñaaw nga di ko wax. ba gis nañu siège taxawu Sénégal bu Khalifa Sall daal dinañ koy def lu anam boo xamante ne jéggi na dayoo yàq ko bi si tey si suba tamit ñu ngi dégg xibaar boo xamante ne gis nañ ne cortège bu Pastef ak bi nga xamante ne moom mooy Takku-wallu Sénégal daal dinañ pour ba xëy jéyee bu mag am fa ba ki nga xamante ne moom mooy président de coalition grand parti mu Malick Gakou gaañu fi nga xamante ne moom mooy kii tey fitna boobu noonu ñu jànkonteel si jamono bi si géewu politique bi tey ban jànkat ak ban taxaw seetlu nga ci am. merci beaucoup ndax li ñuy jëkk wax mooy dañuy masawu mbokk yi nga xamante ni nattu daan na leen ci am ay gaañu ak ñu yàqule waaye ñun en tant que responsable li ñuy jëkk a wax mooy ñu woote jàmm ndax jàmm ci li lépp xaj élection yàgg na fi am xëy na yàgg na am ay fitna mais yaakaaroon na ni bu ñu demee ba jamono ji en 2024 ak changement ci am yaakaaroon na ni que ni fitna dina wàññeeku si politique mais dafa mel ni les porteurs de ce message là mooy message yu fitna ñoom ba léegi ñoom tënkagul parce que nag boo nekkee jiit da nga war di dalal da nga war di wax joo xamante ni dafay defal ndax olof day wax ni borom
caq du xeex ak borom baat nen kon bu la dénkee réew te ñuy dégg ci say kàddu say responsable ñuy wax di yëkkati fitna ndax le gars de Médina la Fall fan yi parce que gis nañ ko mu génn ndax xëy na fitna am na mu taxaw wax des propos yoo xamante ni un responsable war ko génne ci gémmiñam di woote say militant ñu lay artu sax naan la bàyyil bu wax ngay wax ñen na génn jaay si suwaa buy ñëw da nga génn na nga indi paak da nga indi jaasi ay du yem ci bopp borom ay du yem ci bopp borom mais le malheur mooy doomu aadama yi ngay ànd ak muy doomu jàmbur yooyu parce que yow mi wax loolu say doom duñ ca nekk mais nga bëgg ànd doomu jàmbur yi xëy na dañ laa sopp wala dañ laa bëgg wala dañoo bëgg sa leader xëy na am na gàllankoor bu la dab nga topp sa xol bay woote naan violence indi leen paak indi leen jaasi kooku war tuun sax waaw parce que nag kilifa du wax yenn wax yi donc nanu ànd ak xel yi te dal nga xam ne aussi lu fi mën a xew ñun ñoo bokk dëkk ay dëkkandoo lan ay am di jàmm lan ay xarit lan ay amee lan donc élection bu jotee nañu fexe waxtaan ak population bi ñu yee leen ci lan lañu soxla li ñu bëgg def projet bi lii la li leen bi yéene suñu réew li leen yéene suñu gox ñu waxtaan ci loolu lépp ci jàmm ak salaam ko nit ñi dégg sa kàddu moom convaincre leen ñu jóg votel la jàmm na ñooy mais di woote fitna wala di jéem a nappaate loolu du dem parce que Sénégal ñu ñëpp xamante nañu kon foo ñu foog kilifa yi di wax wax jàmm ñu wootante si jàmm fexe ba réew mi dal parce que moo ñu jig incha allah incha allah jërëjëf ba tey rek question boobu dañ koy posé Beugue Bamba tey fitna bi nga xam ne nemmeeku nañ ko si géopolitique bi tey di xaxar bi yeeg yooyu noonu yu demee noonu ba gaañu si am ñenn ñi di yëkkati kàddu goo xamante ne jarul yëkkati ndaxte fitna moom lu koy fay moo gën lu koy taal tey ban taxaw seetlu nga am si géopolitique bi léegi waaw bon maanaam jëwriñ sax résumé na maanaam dafa def benn résumé mais dafa am loo xam ne moom mu jiitu da ngeen xool fitna bi géewu politique kañ la démarré mooy benn parti boobu duggee si politique ba tey xamuñu lan lañ xamoon PDS dafa doon nekk ak PS léegi ñu bokk loo ay di sàndante carte foo yore toog naan maanaam bu njëkk ba jàmm ak salaam mën nañ def politique def si campagne waxante sàndante te jàmm rek lay jur merci da nga doon gis gars yi dañ koy def sax woy yi woy fànni kër woy fànni parce que bu dugg ne damay sànni dëkk si nii wala si dinaa jox nguur si nii wala tuddee ko si léegi nag Abass Fall par exemple procureur am man de su ma déglu fii si kaw wax ko fii nii ma toog ngeen nii su ma ko woo ko balaa ma dégg fële di gàtt yoon ba gàtt Abass Fall kon moom mooy kan si réew mi bu mën a taxaw di indi leen paak di jaas ko indi ko moom mooy kan loolu nemmeeku wuñu ko woon ci jamono bu njëkk ba si ñun ñëpp dañ doon soxla jeunes yi mu dafa la doon wax ak jeunes yi xam nga lan parce que maanaam suñu mag ñi ñoom ñoo fi nekkoon dëkk politique bi foo defee mais un Abass Fall mën a taxaw di wax génne leen il faut gars yi naan coalition Samm Sa moom moo attaqué ñu kan moo njëkk a attaqué kan si kër Barthélémy Dias encercle la kan moo ko def parce que n'est-ce pas kan moo def foofu wàccee ay poto lu nekk ñu def ko noonu la kon ñun dañoo def définition fekk ñu def moom la la ñuy def maanaam jamono bu njëkk ba lu woon na ci jàmm ak salaam bu nekkoon ci groupe soo ko gis la Ousmane Sonko a am mel noonu pays magal wax doon wax papa doon wax ay jëkkër jabar tas nañ te seen militant taxaw nañ ne ñoo ko doon def ñoo doon sosal ay tas ko jàmm ci la ko kenn ni mooy Ousmane Sonko kii ñoo benn affaire moo fi am loolu lu ñuy wax suite logique Abass Fall ko woote fii Pata Dias lan moo xew Koungheul gan Koungheul cortège su Pastef ak Takku-wallu ba Malick Gakou daal di gaañu ay journaliste yu naan waa ji nëbbal sa paaka beeg sa jaasi bi xanaa journaliste mën a taxaw gis gars yi yëg paaka bi yëg leen jàpp leen fetal mu naan ko nëbb ko balaa ñu ñu koy filmé est-ce que kooku journaliste kooku noonu maanaam dañ ko war a carte professionnelle moom moo war a jëf filmé ko pour autorité bi jël si ko ndax Sénégal bay xool bay carte cortège Ousmane Sonko on se dit la vérité mënoo di opposé wu di teg fi na yàlla jox la ñëw nag continuer di nekk le plus grand opposant mënul nekk on se dit la vérité GIGN mënu laa escorté n'est-ce pas say militants ñëpp a xam ne dañuy armé wu jusqu'aux dents nga ne ay xale yu ndaw lu ñoo la kar nan lañ def yàquñu ay matériel jàpp foofu noonu ay jakarta ñenn ñi sax bind nañu seen propre jakarta seen militant di gàcce laa demoon donc impunité boobu lan moo ko war a
kan moo fi indi tamit fitna boobu fitna bii jamono ji ñu nekk ba ñu jëlee ñoom nguur bi ñun ñëpp dañoo defoon teg monsieur Dia mën nga xam ne moom parti bu mag la si réew mi bu ñu jox cër dafa ne tekk noppi parti bi ne tekk la ma waroon dañu leen a bàyyi woon pour ñu liggéey mais Ousmane Sonko moo njëkk a taxaw ne mais xanaa fi opposant amu fi da ngeen a ragal ngeen ragal way kan moo ko du moom mais dafa am la la fa kuy ragal judduwul si réew mi kuy ragal judduwul si réew mi te ku jaar PDS xam ne ragal biir sa xew si wax ak yow balaa may ñëw nekk serviteur man pur produit PDS la effectivement macha allah di ñaanal ñu xawma bu gën a yàgg allahumma amiin gën a wér parti yi ko composé Sénégal yi boo xoolee la total ñu ngi génne si benn parti du PDS ak la PS te ku ragal du génne PDS loolu moo xam maa ko Ousmane Sonko nag maanaam benn malédiction la bu wàcc si réew mi rek loolu laa jàpp man ak samay man j'ai des copains ñoo ma bàyyi complètement pourquoi pour benn nit loolu mosu fay am donc malédiction boobu nag di ñaan yàlla rek teggee du ko si jàmm ak salaam si élection yi ñu jëm génne ko pare sauver wala le président de la république parce que le président de la république day daa xot heure bi dafa soxla ko dindi xol bi mooy Ousmane Sonko dafa war a quitter sur le président de la république mais félicitations quand même keroog bu génn wane na moom moo toog si siège bi moom mooy nommé au civil comme ko fi mu jërëjëf si taxaw seetlu bi ñu am si géewu politique bi maanaam fitna ba tey rek ñu ñëwaat ci suñu question yi par laata temps bi di ñuy daal di xot ñu dugg si waxtaan bi te duñu nekk ñëw si préparation élection législative yi nga xamante ne moom mooy 2024 nga taxaw si nekk si coalition bu mag muy Takku-wallu Sénégal ñu Takku-wallu Sénégal ay ndaanaan ñëw fa dina si tudd président Macky Sall président bu réew Sénégal bu woon tudd Karim Wade maanaam tudd PDS bi yëpp maanaam tey ban coalition boobu noonu ban taxawaay ak ban préparation lay def si élection législative yi pour mën a dagal parti réew mi le 17 incha allah effectivement merci beaucoup la grande coalition Takku-wallu Sénégal dont maay coordinateur au niveau de la commune mi ngi ëmb le parti démocratique sénégalais APR Rewmi de Idriss Seck Diagne Fada Pape Diop y a autre Ablaye Baldé moom mën naa fa famille président Ablaye Wade yëpp rek et vraiment ni ñu ko defee aussi le président Macky Sall moo am grandeur seeti son frère Karim Wade ñu waxtaan ci accord président Ablaye Wade ñu samp coalition boobu ne ko Takku-wallu Sénégal umpalewu leen ni le parti ñu koy mon frère waxee léegi Beugue Bamba le parti démocratique sénégalais très grand parti yàgg na def politique daanaka li ëpp ci démocratie Sénégal am ci politique kooku le président Ablaye Wade moo ko xeex loo xamante ni bëgg sauver son pays la ndax moo amoon déclaration boo ñaan je ne marcherai jamais sur les cadavres accéder au pouvoir loolu muy sàmm boo xamante ni sàmm askan bëgg sa réew donc ci développé ci démocratie ba Sénégal àdduna bépp dañ ko naawee Sénégal donc loolu ñooñu nag bu ñu gisee ni daal dëkk bi fi mu nekk ñii ko yor fi ñu jëmu amul ndox ndax juróom benn weer yi vraiment askan bépp a ngi jàpp seen bopp ndax metti na yëpp kuy xëy di joxe dépense xam nga dëkk bi dëgër na kuy tukki xam nga dëkk bi dëgër na boo xoolee léegi courant bi ci yokku na ndox mi yokku na bu gars yi waxee rek boo génn léegi yaa ngi gis compteur woyefal yi day xaw a rey nit ñi donc ñu xam ne lii bu ñu jëmee ñii fii ñu sàggan seetaan réew mi ba ñoom ñu am majorité à l'Assemblée boobaa Sénégal rek mooy suuf parce que ay apprenti la ni yoo xamante ni musuñu xam luy njiite responsabilité ñoom musuñu am benn responsabilité même délégué de quartier sax amuñu niveau boobu yàlla def na ñu am natt bi ni ko moo fa waxee malheur la ñu dal ci bopp réew mi ci par ay naxaate sos créé ay yoo xamante ni dem nañ ba jot xolu Sénégal yi ndax ñu yërëmoon leen yaakaar ni nit ñi jub leen wala ñuy wax ñuy jubal leen mais c'est le contraire maanaam jox leen réew mi jubanti bu muy woote non c'est le contraire boo jëlal lépp nga dëg ko rek xam ni noonu lay doxee quoi léegi nañu xool loolu gis na kat ñun aussi 25 ans yi passé yëpp dañu jàpp ne ñaari parti yooyu ñu la APR ak PDS joxoon Sénégal ñoo développé nag le Sénégal parce que li fi mën nekk rek ñooñu ñoo ko liggéey c'est le même famille bi la mooy famille président Ablaye Wade léegi nañu gis ni ñii bu leen seetaanee lépp lu fi tabaxoon dañ ko toj te duñ fi def dara ñu wax ne nag kon dañuy bàyyi suñuy égo fexe xool li nga xamante ni mooy
muy wàllu Sénégal wàllu yi Sénégal bi. ñu joxante loxo kenn ku nekk bàyyi sa lu la métti woon lu la naqari mais xool Sénégal muy intérêt dëkk bi si noonu doon gisee nag waxtaan daal di def coalition boobu aussi di wax suñu frère aussi Samm Sa kàddu yi ndax fa dëgg yàlla am nay département ñun ñëpp sax ñoo bokk rek ànd foofu am bëri na si yoo xam ne ñoo fa ànd gis nañ intérêt bi ñu xool mooy dëkk bi il faut ñu sauver ko parce que nag Sénégal la am ñun fu ñu mën a demee Sénégal la am donc nag duñu xool suñuy intérêt bopp ba tax ñuy dem naan dañuy xëccoo yenn yi bay xañ Sénégalais yi pour di leen dimbali kon nag loolu mooy coalition Takku-wallu bi fii nag si commune dans le département liste départementale bi ñaan ñu fi tab mooy Ismaïla Madior Fall ak suñu jigéen bi dëkk fii Tivaouane Peulh Beugue Sall donc moom aussi ñu jigéen bi jàmbaare et comme ni ñu ko waxee rek dañoo teg suñuy égo ñun ak suñu intérêt xool di parti jël comme décision man mënoon naa nekk candidat au niveau département pour le PDS mais bu yàlla dogalee que ni si Beugue Sall la dal aussi ñu teg suñu intérêt fële bi ñu jotee kii information bi parti bi wax ñu ko rek dañ ko woo parce que man def ñu woon xamante bu baax mi leen di woon dañ ko woo dem si wetam ne ko nag PDS daal mi ngi ñëw taxaw ñooy àndandoo lépp ñooy sumbandoo lépp ñooy defandoo lépp parce que dans l'intérêt pour que aussi ñu sauver suñu département mais ñu sauver Sénégal aussi loolu aussi bokk na ci xam naa peut-être bu dee gën a dem ci kanam gën a mën wax ci moom ak coalition au niveau de la commune incha allah jërëjëf ba tey rek Bamba Beugue Bamba ni question boobu noonu ñu koy daal di posé waat tey duñu wax ne élection législative yi du mën a ñëw te duñ ci waxtaan en tant que invité tey ban taxaw seetlu la coalition Samm Sa kàddu ñu coalition bu mag boobu nga xam ne nekk nañ ci ay kàngam yu bari nga nekk si coordinateur tey si fii si Tivaouane Peulh Niaga lan nga ci mën a wax si préparation élection législative yi dégg na la 17 incha allah. voilà donc lu ko sama co-débatteur waxee. maanaam bi ñu gis réew mi di sombre ji. n'est-ce pas ñuy def ay tiraillement. di yëkkati suñuy égo xam nga. égo yi dañ koy jël ñu teg ko ko. loo bëgg mu dox. nan ngay def. da ngeen waxtaan. da ngeen waxtaan ba jubóo mun a ànd parce que tey jii nii coalition Takku-wallu am na ñun biir département yoo xam ne ñoo fa ànd te man dama leen di gën a féliciter sax si boobu côté tamit di féliciter waale jàmm ak njëriñ si ànd ba lañ def au niveau de Dakar le fait que mu rocc ci moom seen liste pour département Dakar pour mun a renforcer Takku-wallu ak Samm Sa kàddu foofu noonu ñun ñëpp ñu nekk 3 grandes coalitions yoo xam ne dañuy téyandoo Dakar foofu man damay ne wuññeeku ne leen ñoom on du jaaraama parce que ñoom wane nañ ne tey réew mi moo leen amal solo nit te benn lañu am ñun ñëpp mooy sàmm réew parce que mënuñoo jël tey jii ku mel ne Dakar tey fële na rek ñu koy bàyyee des arrivistes au pouvoir ñoo xam ne ce sont des immatures caractérisés xamuñu dara ci politique dañoo jug rek parce que tey jii Ndiol dinaa ñëw si sa question bàyyi xel ci benn la élection municipale yi jàll dañoo jàll ba pare ku nekk di laaj sama maire kan la xam nga loolu la ma ko gis nga loolu noonu keroog ba ma gisee ay localité di jóg ku nekk di bind naan waa ñun sax voté nañ mais suñu maire kan la damaa yëral réew damaa ne est-ce que jotul pour ñu dugalaat jàng bu am solo si biir réew parce que mënuma comprendre ngay voté si daf maa neex sa avenir dëkk da nga ko war a xam boo koy jox dafay war a fekk nga xam kii ndax doxkat la wala du doxkat waxkat la wala du waxkat liggéeykat la wala du liggéeykat parce que destin këroon kenn du ko dégg kan mooy taxawaam koo xam ne kenn xamula Abass Fall ñëpp xam nañ ne bii wax dëkku fi dëkkaan fi gis nga booy laajte demal sa waa kër nga laaj leen na dem si waa këram mu ñu jox ko Dakar ñu bàyyi ko ñu ne ñoom moom Dakar moom su ma wëññeekoo nag tey jii par exemple tey commune kii département de Rufisque bon man j'aurais souhaité ñu def intercoalition man à ma personne j'aurais souhaité parce que xëccoo ak lan kii mooy nekk fi pour ma ñii tant que ñu ngi fi ñun ñëpp dañoo war a liggéey génnee leen buñ fi génnee nag ba jeex tàkk ñun nag ku nekk xool nag fan ngeen ci parce que su boobaa génnee nañ danger bi ci biir réew léegi nag mais nag dara weesuwul parce que tey jii nii Takku-wallu dafa am liste ci département bi Samm Sa kàddu
am liste ci département bi te ñoom ñaar ñëpp ku leen xam-xam ne grande ay coalition de grande envergure ñoom ñaar rek fan lañ taxaw maanaam mun naa jàppale rek luñ fay wut danañ ko am voilà noonu la rek mais compromis la rek ko jóolu bàyyi te yenn yéen a ko bàyyi sàmm na parce que mënuñoo jël tey jii ku mel ne Dakar tey fële na de ñu koy bàyyee des arrivistes au pouvoir ñoo xam ne ce sont des immatures caractérisés xamuñu dara ci politique dañoo jóge parce que tey jii yow dinaa ñëw si sa question bàyyi xel fi benn affaire élection municipale yi jàll dañoo jàll ba pare ku nekk di laaj sama maire kan la xam nga loolu la moo ko def gis nga loolu noonu keroog ba ma gisee ay localité bi jóg ku nekk li bind naan waaye ñun sax voté na maire bi maire kan la damaa yërëm réew damaa ne est-ce que jotul pour ñu dugalaat jàng bu am solo si biir réew parce que mënuma comprendre nga voté si dafa maa neex sa avenir dëkk koo koy jox dafay war a fekk nga xam kii ndax doxkat la wala du doxkat waxkat la wala du waxkat liggéeykat la wala du liggéeykat parce que des nañ ko kenn du ko dégg kan mooy taxawal koo xam ne kenn nga xam nga Abass Fall ñëpp xam nañ ne ñoom dëkku fi dëkkaanu fi gis nga booy laajte demal na waa kër la laaj na dem si waa këram bu ñu jox ko Dakar ñu bàyyi ko ñu moom Dakar su ma wëññee ko nag tey jii par exemple tey commune kii département de Rufisque bon man j'aurais souhaité ñu def intercoalition man à ma personne j'aurais souhaité parce que xëccoo ak lan kii mooy nekk kii mooy nekk pour man ñii tant que ñu ñun ñëpp dañoo war a liggéey génnee ne fi buñ fi génnee na ba ja tàkk ñun na ku nekk xool ma fan ngay jël parce que su boobaa génnee nañ danger bi si biir réew léegi nag mais nag dara weesuwul parce que tey jii nii Takku-wallu dafa am liste si département bi sàmm sa kàddu am liste si département bi te ñoom ñaar ñëpp ku leen xam ne grande ay coalition de grande envergure ñoom ñaar rek fan lañ taxaw maanaam mun naa jàppale rek luñ fay wut danañ ko am voilà donc noonu la rek mais compromis la rek comme ni ko Diop waxee te yéen yow yaa koy bàyyi sax pour nangu parce que ñun tey au département bu ñu waxoon ne yéen a takk koy ànd Takku-wallu ñu ne jëwriñ jàmm yi moom la ñu investir moom lu mu def laay def rek dama koy wax da ko jëwriñ bu la ko delluwaat naa ma tamit sa wet danay àndandoo jóg ba affaire yi jàll ñu jox la ko ñu delluwaat taxawaat na nekk rempart premier rempart taxaw bëri di xaar waaw mais comme que nag yoon yëngu si ren local yaa ngi ñëw tamit ko teel dañ si mën a àndandoo incha allah comme ni ko kii rek ñu ko def wax bi dafa bëgg daal di jeex tàkk ngeen naa rek dañu doon mooy quelques kii rek daal di wax ci immigration laata ñii di préparé élection législative bëgg a dugg si assemblée bëgg a nekk assemblée nationale ñu ñëw réew bi bëgg a dagal baat askan bi ñenn ñu ngi jël gaal bi bëgg a dem bi si biir ñu naan barsa ndax natt boobu daal waaye wala jeunes yi ñu doon dem amaluñu seen yaakaar dafa tas wala lan la ba tax na président waxoon na pour ñu mën a def yoole lan tax dafa am si boobu la ci ndaxte dégg bëri na ndaxte kon passé rek ñu naan cent et quelques personnes des nañ ci géej gi ban taxaw seen boobu ci am ñu doog a jël bëri ma doon dernière question parce que question yi bëri na mais liñ ci la si wax dafa mais xam nga loolu déception la boo xamante ni Sénégalais yi ndaw yëpp la c'est nag li fi jiite day maanaam jiitu réew sax njiitam loolu malheureusement mooy dara foofu vraiment ñoom doon ko réew mbir mi xale yëpp ñu doon toog ndax liggéey ñu am mais gis nañ que ni ñoom bi ñu toogee liñ fi fekkoon sax ñoom ci espoir dañ ko saar te boo xoolee chantier yëpp a taxaw dëkk bi lépp arrêté parce que immature mooy malheureusement mooy li ñu def dina xale yi nag ñoom ñi nga xamante ni dañoo judd doon ay taw seen kër doon ay responsable yaakaar ni kat réew mi moo leen war a xàllal yoon yoo xamante ni ñoom war nañ cee mën a jaar liggéey mais bu demee ba ñi yor réew mi taw ci bopp réew mi ñoom xamuñu fu ñu def seen tànk donc yi yaakaar day gën a tas moo tax nañu di am espoir bu métti am yaakaar ni bu dalee si géej gi xëy na dee ba àggal
loolu désespoir bu métti réew moo xamante ne ay ndaw bi ko liggéey dem ba tey jii ka leen doon dig ba ñëpp yaakaaroon ni moom bu toogee di nit dina soppe ñoom ñu toog xale yi gën a màmbee léegi ay centaine ñuy dugg ci gaal yi te dañuy xëy di gis ni démb am nañu dee te du leen tere ñoom ñu dugg ci gaal yi kon loolu déception bi ñu am ci ñi fi toog la lii ma waral nag ñu xam ne waratuñu ko croiser les bras lépp loo xam ne mën nañ ko ba dëkk bi ñu gàddu ko sële ko suñu ndaw réew mën a am yaakaar toog ci dëkk bi ñun dinañ ci xaar suñu tànk bëri parce que yaakaar yi dafa tas domaine boo joxoon ne tas na fa nag te loolu lépp li ko waral mooy incompétence bi fi nekk moo tax Sénégalais yi dama xam te ni nag moom soo waxoon na ko nguur du am pouvoir peut être jox ko machine de assemblée ba mu koy wax du ko gëmoon de mais yàlla nag koo xamante ni boo xamante ni lu la wax gëmu ko day xam dëgg di ko wax mais di ko jëfee loolooy malheureux bi nag mais nañ dañu jàpp ni nañu gën a mun te takku rek toog defar suñu réew mu ñu dimbali ndax fu ñu yaakaar ne teraanga nga fa ndaw réew mu ñoo ko def kon ñoo nit ko toog suñu réew takku gëm ñi kat nañu ànd ñu jóg te baax te bëgg a liggéey bu ko defee dañ changé réew mi moo koy ñu def dafa dem coalition takku waaw takku-wallu bi moom moo tax au niveau national na ko fexee am majorité à l'Assemblée waaw parce que coalition bi ñu demee am na foo xam takku-wallu dafa ànd ak Samm Sa foofu aussi fan ñu koy publier fépp fu am coalition boobu képp kuy militant takku-wallu zone ku mel ni Dakar ak Thiès foofu moom nekk fa ñëpp voté massivement coalition Samm Sa yeneen aussi ñu leen di wax dañ fa xool bu fay demee ñu ànd takku-wallu bi di ñaan aussi ñi ci kaw fexe ba département de Foussou bi fexe ñu jox suñu ñaari coalition yi parce que soxla nañ ko nag ñun ñi fi nekk di liggéey xam nañ ni war nañu mën a ànd dem ci benn district parce que loolu moo ñuy facilité demee buñ fii tabb aussi duñ ko bàyyi seetaan parce que foofu taxawul département loolu aussi ñu koy ñaan ñi nga xamante ni ñoom gën a tegal ci kaw parce que yéene boobu aussi ñi nga am écho yi ci suuf parce que li fi nekk ñëpp xamante nañu yàgg nañu jëflante dañu respecté la kon nag responsable xam ni li ñu tàmbali boobu ba dégg rek nañ ko réussir par incha allah jërëjëf Beugue Bamba xam naa ñu jox la rek benn question boo xamante ne ñu ngi ko wax ko jaar jeexaat tey jàngal nga am si voilà bon boo xoolee sax dañ naan phénomène bu yàgg la n'est-ce pas mais dafa am jamono am ko taxaw ne jeunes bu leen defati man maa ngi ñëw man maa ngi rek bànn bi yonul yàlla Moussa bi n'est-ce pas damay xaaj ci dóor mu nekk jeunes yu bëri tey ñu nekkoon si marché yi ñii di dawal cag-cag yi ay charretier foo romb ñu lay xaw a lu ko gën a empire ñoom ñoo ñëw lu ñu njëkk a def mooy damaa am métaphore benn mu koy wax ce régime là man dama koy xoolee comme Israël xam nga actuellement Netanyahu buy wër benn terroriste day xool fu téeméeri nit nekk mu sànni ko missile boo waxee mu justifié ko ne si benn terrorisme lay wër ñii dañoo ñëw fekk construction dëkk buy doon dafa fekk construction la benn nit la ñuy wër ñaar ñu arrêté ndoo ñëpp ça veut dire bombe la lañ fa sànni ça veut dire des centaines et des milliers de personnes ñoo demandoo en chômage automatiquement ba ñu ñëwee ba tey ñaata licenciement moom moo am Waly Bodian rek démb licencié wul kenn foofu yoroon benn direction si la ndax dafa am texte bu mu bind si moom impunité complètement caractérisée vergogne zéro arrêté dem ci marché yi arrêté génne boo yëpp si marché yi taxaw le premier ministre ose ne moom yóbbu ko te xamoon ne bépp décret ba mooy jóg bépp kii buy jóg moom day contresigné n'est-ce pas nee na keroog ca lañ topp kan la Samba Ndiaye boobu nag maa ngi doog a gis Ndiaye ni am nag solo si réew mi quoi ndax yëngal na gars yooyu loolu n'est-ce pas comment faire que Ousmane Sonko ne yëngu ko te mooy contresigné mooy lu kii wax mooy njiit bu dul wax dëgg boo xam ne lépp lu mu wax rek am na lu des si suuf njiit bu trompé ay population ba taxaw fii arena ne lu ma doon def yëpp dama doon nax dama doon suuf waxuma woon dëgg ay nit dees yi gis nañ gaal nga moo teet ay cadavre rek nekk fa boo fi fekkee ñu ko di takk ay bracelet parce que lan ma ko waral la déception njiit boobu ñu yaakaaroon ne mooy seen yonent yàlla Moussa ba ñu jox ko naan moom mooy jalaal xoma ak kii si seen way bi gën a jamaal gën a xaraama gi loolu inondation yi dal noonu gerte gii ñuy buddi du am dara pour yow lan la man damaa jàpp ne c'est une malédiction boo xam ne yàlla dañu ko nekk lan mais bien sûr kan moo saaga kilifa bi ne parce que rek ñoo organisé seen i jeunes ñoom mag ñi bu ñu taxawee nañu mosoo leen déglu mais yow fa toog boo ko
bàyyee buy saaga koñ bi papa yi koñ bi nga ne buggaay waxee nga ne leen man mii papa jeg yaay mu ko leen dégg ma koy wax mais yéen a leen yónni parce que dóoroo leen ngeen du bàyyi ko Cheikh Omar Diagne anam foofu laay mujjee xam naa temps bi amul ngeen baal ma dama def benn léegi waa Touba waa Ndiassane waa Tivaouane Limamoulaye Médina Fëlënër ba sama mbokku tukulóor yi si Daaka di laal église bi yéen lay wax voter liste Pastef moom mooy yéen a ngi war seen i kilifa diine ngir lan Cheikh Omar Diagne moo fi ñëw saaga Touba saaga Tivaouane saaga ñëpp taxaw dañ mbind yëpp mbind yu bon la dañ leen a war a defaraat ba tey jii Bassirou le sous-président ba leen affecté si kanamu premier ministre bi mooy Serigne Ngoundou mu ngi ko bàyyi biir palais ànd ak lan Koromak bàyyee doo ko biir palais ba ñu jàppee ne am na Samba Ndiaye bu saaga Ousmane Sonko dañoo ne na fa génn ñoom jàpp ba nga gis ak benn sagaru Mbàkke wax tekkul dara Touba taxaw ne Ousmane Sonko gën doomu soxna yi léegi nag Touba Tivaouane ak kër diine yu mag yëpp da ngeen di choisir suñu mag yi wala ngeen choisir Pastef benn rek ngeen si mën a def bu ngeen choisir Pastef ñu xam ne bàyyi ngeen seeni kilifa bu ngeen sanctionné Pastef ñu xam ne téye ngeen seeni kilifa diine te lu gën a grave moom am dañoo dugg page présidence de la République ginnaaw ba président affecté auprès du premier ministre génne bañal le vrai président qui est le premier ministre dañoo dugg si page du président bi di koy saaga directement loolu la République à terre génn nañ ne dañuy def maanaam dictature patriotique xam nga gis jeune boo xam ne dañoo toog ngay wax dëgg mu naan daf lay mere dafa xamagul lan moo koy doon daa mel ne jàng buy rëbb far moromam jàng koy rëbb moom te moom yóbbu ko waaw loolu laa ko moom li may wax bu nekkee lan moo nekk tàggatoo bi dernier kàddu bi waaw dernier kàddu bi mooy comme ni ko Diorin waxee rek nañu fexe rek ba ñun ñëpp tey jii nii mooy si commune bi si département yi si 46 départements yëpp tamit ñu xam lan moo ñu war lan moo ñu war mooy ñu voter opposition bi dans son ensemble man ku mën a voter opposition bi ak foo mën a bokk rek man gëm naa la kontaan naa si voter les coalitions yu mag yi voter leen même ñu ngeen yaakaar ne nekkuñu ay coalition yu mag ngeen am si ñoom confiance jox leen mais bëgg nañ département yu gën a mag yi nag Takku-wallu sàmm sa kàddu jàmm ak njëriñ fu ñu mën a joxante loxo rek ñu joxante ko fa loxo tamit na gars yi di gën a def Diorin expliquer 46 départements yi bu nekk fan la si nekk ak fan la ñu bokk ak nan lañ koy voté ci loolu ñu ngi siy woo ñëpp. jërëjëf Beugue Bamba monsieur Dia kay moo nekk dernier kàddu bi. waaw dernier kàddu yi damay wax concernant fi mu nekk nag ñu jaww ji ñu mag yàlla def na am fi yeewoo ñu def ko candidat yoon na aussi ñu xamal waa dëkk bi parce que moment yi ñu toll dañuy sori suñu dëkk moo tax comme war a takku wala suñu réew nag jiital suñu nit commune Tivaouane Peulh ñaan aussi ñu takku wala suñu commune li tax ma wax loolu nag mooy du moment que bi Tivaouane Peulh ba léegi musuñu fay am député bu fi yeewoo mais cette fois-ci bien vrai que am na liste yu fi nekk ñu bokk la Takku-wallu ñu ngi yeewoo Tivaouane Peulh mais ñenn ñi seen position moo Soriba doomu nit dina nekk député parce que doomu nit dina am sa benn yaakaar naa seen liste bu jàllee leen da leen di jàppale si plus fort si muy benn ñaar aussi ñi fi nekk te yor réew mi ñu yëpp xam nañ ni fi ñu toll nii ñu ngi bëgg a sànq réew mi kon jàpp naa ni waa dëkk bi xam nañ ni waru ñu mën a wotee liste boobu kon ki ñuy xalaat mooy fii yeewoo dëkk si dëkk bi te li ëpp si dëkk bi nga xam ko mu xam jàngoro dëkk bi dootu ñu xool jëmm ji mooy kan mais dëkk bi la ñuy xool parce que la possibilité bi ñuy am mooy bu yàlla defee tey mu nekk député ñu mel ni ñun ñu ànd ak moom duñ ko seetaan ñu def lu ko neex te député aussi du dem assemblée di wax naan sama kër wala sama dama koñ maa sama ngox lay wax te sama ngox mooy Tivaouane Peulh tey li fi ñàkk bëri na xam ne ni Tivaouane Peulh amul dara Tivaouane Peulh mi ngi nekk si Dakar région de Dakar mais bu dugg fii soriwul dara nit ñaa ngi rootee teen ba léegi ndox ñàkk na fi ndox potable kooku nag jàpp naa ni danoo mus sa am ko ñu taxawal assemblée bi ñu ko kaasal kon tey am nañ doom boo xamante ni ñu ngi fi yeewoo ñun waa Tivaouane Peulh lépp xam nañ fi mu dëkk ñun waa Tivaouane Peulh bu mu takkoo jàppale ko mu gagné nekk député dañuy fexe ba bañ a toog croiser les bras bàyyi ko xelu boppam mais dañ koy encadré di ko wax ni boo demee assemblée jàmbatu Tivaouane Peulh lii la Tivaouane Peulh soxla lii nga war a wax assemblée ngir ñu xam ni Tivaouane Peulh dara amu fi te benn dëkk
gënu koo jekk ci ñu taxaw ko ndax mag Tivaouane Peulh yokku na lool gaaw na daanaka léegi ñu ne Tivaouane Peulh sax mën na réclamer nekk département ndax yaatu na ginnaaw mbooloo mi bëri na kon loolu Tivaouane Peulh il faut ñu am député bu ñu fay taxawal mais li waral loolu nag mooy il faut que nit ñi xam loolu taxaw ci jàppale Beugue Sall li si Takku-wallu bi nga xamante ni moom la investir au niveau du département bu boobaa aussi ñëpp ñooñu taxaw ci wetam bu mu jàppale département bi incha allah. jërëjëf El Hadji Dia jërëjëf Beugue Bamba macha allah lu dugg si nag bi ba tax na rek li ñu tëral fi waxtu dafa daal di jeex tàkk moo tax dañ fi yemale émission bi rek ba daal ba beneen yoon ndax amoon na ay actualité yoo xamante ne bëri bëggoon nañ ko waxtaan ay points yu bëri waaye li ñu tëral fi waxtu comme liggéey gi noonu la demee temps mbiru temps rek la ñuy liggéey dañu ne jaajëfal bu baax a baax monsieur Dia Beugue Bamba jaajëf leen bu baax di ñaan yàlla na yàlla defal jàmm ñu kontaan bu baax si disponibilité bi ak suñu invitation bi nga xam ne moom ngeen ñu wuyu ak li nga xam ne moom développé nañ yàlla may dégg ak topp yàlla may ñu dugg si législatif si jàmm ak salaam pare si jàmm ak salaam di wax ne li moo nekkoon seen émission Actu Weekend ñu daal di dalal naanaa ni waxtaan tolluwaayu réew mi di El Hadji Dia ak Beugue Bamba dinañ ko fi daje dinañ leen incha allah rabbi waaye laataa loolu dañ leen daal di fàttaliku rek ba tey événement bu mag boobu nga xamante ne am na foofu sa douane Guinguinéo les mamans de Assane Cheikh daal di koy organiser mu tàkku sànni jël ñu ko lim yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa Assane Cheikh yëpp ñu ngi si woo mboolem nga xam ne soppe yonent nga mboolem nga xam ne soppe Assane Cheikh nga ñu ngi koy amal le 24 foofu la théâtre bu Guinguinéo leen jox ko daje beneen incha allah rabbi ak beneen invité incha allah rabbi